guddi gi ñu fi tax a daje muy laylatul xatmiyati maanaa li muy tekki moo di Cheikh na Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu bi mu amee juróom benn fukki at ak ñeent moom Cheikh na Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu sun boroom tabaraka wa taala ci la ko may maqaam boobu ñuy tuddee maqaamul xatmiyat am na juróom benn fukki at ak ñeent yàlla door ko koo jox góor yàlla yi dañoo ami maqaama ak i martaba bu jëkk bi góor yàlla di jot moom la ñuy tuddee alwilaayatu bu ñu ko waxee mooy nekk waliyu yàlla wilaayatu nag dafa am ñaari façon dafa am alwilaayatul aamatu ak alwilaayatul xaasatu wilaaya gi nga xam ne dafa matale ñépp ku bokk jullit bu ne am na ci wàll muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw googu wilaaya mooy al imaanu wa taqwa mooy gëm yàlla ragal yàlla boobu mooy alwilaayatul amma jullit ñépp képp ku gëm yàlla rekk taragal yàlla rekk yow waliyu yàlla nga ndax baatu waliyu li muy firi mooy aji méngoo yàlla muy nag ñaari waliyu waliyun tawallallah wa waliyun tawallahullah waliyu woo xam ne moo méngoo yàlla moo di al muridu moo jóg dina mu yàlla di ko wut baam waliyun tawallahullahu nag mooy waliyu woo xam ne sun borom moo ko bëggal boppam kooku muraadu la boromam moo xëy rek moom daldi koy tabbu ci ngëneelam ay leer ak i sekkere may ko lam ko may léegi nag wilaayal amma googu nga xam ne dafa matale am al wilaayatul xaasatu mooy wilaaya gu jagle wilaaya gu jagle gi mooy gan moo di gan mooy nag fi ay cër di amee sun boroom di ko séddale kenn ku nekk am cër boo xam ne sédd na la ko bu ko defee cër yooyu muy séddale moom sun boroom subhanahu wa taala ba ca jëkk mooy alwilaaya alxaasa ku bokk nag ci daayiratul wilaaya alxaasa yow yaa bokk ci góor yàlla yi nga xam ne dañ leen a xaasal góor yàlla yooyu yàlla xaasal nag ay façon lañ am na ci ñoo xam ne dañoo amee wilaayatu waaye nag amuñu sax alwusulu ilallah yeggaguñ sax ci yàlla waaye yàlla baaxe na leen méngoo leen rus leen buñ ñaanee yàlla nangu buñ waxee mu am barke buñ jëfee mu am barke alwaliyul waasilu nag mooy waliyu yàlla woo xam ne méngoo na yàlla yàlla méngoo ko waaye dem na ba yegg ci xadra yàlla bi tabaraka wa taala ba daldi am cër kooku nag mu ngi commencé di monter garaat ginnaaw bu waliyu
eggee ci hadra yàlla ci lay door a yéeg dugg nag ci daayiratul maarifati du bokk nag ci ñiy tuddee al aarifuna billah nga gis ne kon nit dina nekk waliyu yàlla te du nekk alwaasilu du yegg ci yàlla nit dina nekk alwaasilu yegg na ci péeyub yàlla bi waaye nekkul sax al aarifu billah xamagul ak xam yàlla xam nga ne yegg Dakar bokkul ak xam Dakar ñaata jëmm ñoo yegg si Dakar te xamuñ Dakar kon waaye am na koo xam ne méngoo na Dakar sax mu nga toog ca àll bam ne mos sa ñëw Dakar waaye weer wu dee ñu bijjil ko ceeb diwlin meew mboolem ration bu ñuy soxla ba ci sax fruit mën nañ ko koo indil lépp di bàyyeekoo Dakar muy xéewlu ci xéewali Dakar yi kooku mooy wali woo xam ne am na wilaayatullaahi wali yu yegg nag mooy mu ngi xéewlu ci xéewali Dakar yi dox naag tànkam ñëw ba Dakar gis Ndakaaru nu mel waaye mën na koo gis kese faj fi soxla dellu te du tax mu xam Ndakaaru waaye nag al aarifu nag mooy wali yi nga xam ne ñëw na biir Ndakaaru xam ruq yaag ruq-ruqaan ya dégg nga ba man fee nëbbu réer fi te kenn du xam fu mu nekk kooka mooy al aarifu waaye nag nit it dana xam Dakar bés bu set mu daal di ñëw ci bërëb boo xam ne danaan waaw man de xawma woon ne bërëb bii ci Ndakaaru la bokk bu boobaa nag ki nga xam ne amul benn mbedd amul benn quartier amul benn ruq amul benn ruqaan bu mu dese ci Ndakaaru kooku mooy al aariful kaamilu mooy aarif bu mat boo xam ne dox na seyru fillah yàlla moom jomb na kenn di ko peeg waaye nag ummahaat yi nga xam ne lu ñu war a xam la ci yàlla xam na ko muy xadaraatam yaag mu di xaqaa'iqam yeeg mazahir yi asmaa'u yeeg sifaatu yeeg afaal yeeg tajalliyaat yeeg yu demee noonu lépp mu dal di koy xàmmee nga gis ne kon may góor yàlla yi ay may yu fasantikoo la yu bokk ginnaaw nag bu nit nekkee al aarifu billahi tabaraka wa taala aji xam ji yàlla ba mat ci xam nag ci la yóotu nag maqaamay góor ñi nag maqaama yaa ngoog am na ñu ñuy tudde nujabaaw am na ñuy tudde nuqabaaw am na ñuy tudde mafatihul kunuuz te mafatihul kunuuz ñu am doole lañ ndax ñoom danañu am doole ju tolloog doole ji xut bu am te duñ doon xut bu léeg-léeg sax ñu ëpp xut bu doole ndax ñoom dinañ am doole yi junniy góor ak juróomi téeméer te xut bu mu ngi am doole junniy góor waaye teewut xut boo leen coiffé te xut bu mooy def tasarruf ci seen kaw waaye itam xut bu mënalu leen dara te it buñ bokkeek borom jamono nekk mafatihul kunuuz mën nañoo bañ a nangul borom jamono te du leen wàññi dara moo tax mbir yi dafa sew mafatihul kunuuz ñoom ñooy problème bi ci diiwaanul awliya ñoom problème lañ ñoom ndax du ñu doon xutbu ba pare tam man xutbu mën naa feeñ ñu xam ne mooy xutbu ñu bañ koo topp te du leen wàññi dara ñoom rek ñoo ko am na loolu nag boo koy seet ci misaalum àdduna mooy opposant yi ci parti ñi nga xam ne kii mooy président de la république gagné na leen jël na réew mi mais comme ñoom dañoo amee parti am doole ñoom duñu ko faale ñoom it ñu nekk ci liñ nekk lu président bi def ñu tegg ko te du leen dikkee dara ñooñu ñooy mafatihul kunuuz ci biir diwaan bi am ñu tuddee ab labdaal am ñu tuddee muxtaaruuna am ñu tuddee awtaad waaw am ñu tuddee lafraat ñii ñëpp waaye ñoom ñëpp nag buñ dajee xutbu moo leen tiim xutbaaniyatu ci biir wilaaya waliyu yàlla wi koy am ni muy mel ci jamonoom mooy daal ci toog ci sées bi yonent yàlla muhammad doon toog sallallahu alayhi wa sallam bu boobaa nag xutbu zamaan danañ ko koy wooyee alxawsu turam la danañ koy wooyee alfardul jaamia turam la
muy kenn koo xam ne dafa wéet te boole lépp daañu koy tuddee itam saahibul waxti borom waxtu daañu koy tuddee al insaanul kaamil nit ku mat daañu koy tuddee xalifatullahi fil ardi tur yii yëpp dégg nga ay tur la yoo xam ne jënn jëmm moo ko moom mooy doon xutbu xutbaaniyatu googu nag du deñ mukk di am ci àdduna feek wujud baa ngi am rek xutbu bi moom mu ngi fi du fi jóg bu faatoo rek beneen xutbu dana ko donn noonu la mbóot mi di doxe ba péncum yàlla xutbu yooyu nag seen daayira encore yaatu na ndax xutbu dana ëppante ak moroomi xutboom doole ñu daje ci tur wi te ëppante ci doole lool danañ gën a yàggante jamono ku mel ni imaamu Nawawi dañ ne taqassaba qabla wafaatihi bi saatayn moom lu jëkk muy génn àdduna ci ñaari waxtu képp la doon xutbu nga xam ne bi mu desee ci kaw suuf ñaari waxtu dong 60 minutes dégg nga 120 minutes ci la doon xutbu mu jeex nekkatul xutbu kon nga xam ne xutbaaniyatu léeg-léeg nit bañ cee yàgg waaye am na ñu ci am ay ati at léegi nag ci biir xutbaaniya am na daayira bu ñuy wax maanaa alxatmu fil xutbaaniyati alxatmu fil xutbaaniyati waliyu yàlla bu ci yeggee mooy ne moom waliyu woowu am na ndigal ci péeyub yàlla bi ci am tariqa bu bees boo xam ne nit dana ca mën a sóobu yegg ci yàlla tabaraka wa taala waaye fii ak waliyu yeggut ci alxatmu fil xutbaaniyati du am ndigal ci am tariqa bu bees lu wilaayaam réy bay tënku ci xutbaaniyatu beneen waliyu tënku ci werdam tënku ci tariqam xutbu nag bari na ay màndarga waaye bokk na ci màndargaam bi gën a wér mooy ne donte lu muy yule woon jàngut xam-xam yi jullit ñi di soxla muy sharia al islamiya du ci réere dara képp ku oote ne man maay xutbu walla ñu ooteel la ko bokk na ca lañ koy xame da nga peeg mbooleem xeeti xam-xami sharia yi amul benn masala boo xam ne dinga ko réere mbootum alquran yàlla dana la ko jox Seydi Abdul Aziz ibnu Mas'ud ad-Dabbagh ca Faas moo fi jiitoo Cheikhana Tijaani ñaar fukki at ak juróom benn Seydi Abdul Aziz moomu ummi yu la woon jàngut waaye Ahmad ibnul Mubarak al-Lamati wëlbati ku nekk taalibeem te mu rawoon ci Maroc ci jamonoom mu nekkoon ñaar ñu tudd Ahmad ibnul Mubarak al-Lamati ak Ahmad al-Hilali ñu ne lawla al-ahmadani la zahaba al-madhabu fi al-maghrib bu doontoon ak ñaari Ahmad yile kon mazhabu imam Malik dana réer ci Maroc ibnul Mubarak mi raw ci bind yàlla may ko mu nangul waliyu woo xam ne jàngut waaye nee na laata may ànd ak moom nattu naa ko ba xam mooy waaja wala déet mu ne dama daan ñëw ci moom jàng alquran bu ma jàngee alquran ji mu ne ma li nga jàng wax yàlla la ma ne ko noo ko xame mu ne ma lii dafa am leer guy génn ci sa diggante tuñ yi maa ngi koy gis bi aynil basirati leer googu tolloowul ak genn leer ci laa xam ne wax yi ngay wax mu ngi bàyyi ko ci yàlla tabaraka wa taala mu ne bu waxee xadiisil qudsi muy wax yàlla joo xam ne yàllaa ko wax ak yonent bi mais jaarul ci jibril du alquran
léegi nag xadiisul qudsi boobu mu ne ko am na leer de du waxu mbindeef waaye itam du alquran boobu moom xamul sax luy xadiisul qudsi mu ne ko lii mooy xadiisul qudsi bu fekkente ne jël na wax yonentu yàlla muhammad muy alxadiisu nabawi alsharif sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko li nga wax waxu yonentu bi la ndax leer a ngi ci mais tolloowul ak ñaari leer yu jëkk yi mu ne daana jël aayab alquran rax ci baatu arab mu ne ko li nga wax tàmbali bi ak jeexital bi waxi yàlla la waaye li ci digg bi du waxi yàlla waxi mbindeef la ndax àndul ak genn leer xam nga ne kooku buñ ko wooteelee xutbaaniyatu wér na boo liiree téere boobu ñu wax al-Libriz da nga gis buy nettali mbaa muy mellal diiwaanu saalihiina waliyu yàlla yi seen pey bi seen assemblée bi xutbu bi lafraad yi lawtaad yi ak naka la ñu demee nga xam ne kuy nettali lu mu gis bokk la koo xam ne day nettali lu mu dégg bañ ko laajee mbiru tux daf ne leen man jànguma ci téere waaye masala bu ñëwee damay xool waa diiwaanul awliya bu dee ñépp a ngi koy jëfe ma xam ne dagan na bu dee ñenn a ngi koy jëfe ñenn duñ ko jëfe ma xam ne dañ koo sib waaye bu dee kenn ci ñoom du ko laal nag ma xam ne lii lu araam mu ne tux mii ngeen ma laaj nag gisuma benn wali bu bokk ci diiwaan bi buy jëfandikoo tux kon nag man àtte naa ne tux dafa araam kooku mooy Seydi Abdul Aziz bun Mas'ud ad-Dabbaax kon xutbu laqtaa bi noonu la seen mbirum demee amoon na ci ñu jàng amoon na ci ñu jàngut waaye bés boo toogee ci maqaama bi rek yàlla dana la xamal lépp lu jullit ñu soxla bu boobaa doo ci juum ci dara doo ci gàtt ci dara kon képp ku wootee xutbaaniyatu ak ku mën a doon bu fekkente ne rek am na lu mu juum ci masalay shariatu loolu tegtale na ne ooteem ba wérut noonu nag biir xatmu fil xutbaaniya nag am beneen maqaama bu ñuy wax xatmul xatmi alxatmu fil xutbaaniyati moom kooku am na par téeméeri at yu ne benn xutbu dana ci yegg nit dana fi nekk xutbu te du yegg ci alxatmu fil xutbaaniya waaye imaamu Sha'raani wax na ci tabaqaat jële ci Sidi Muhammad Wafa mu ne alxatmu fil xutbaaniya par téeméeri at yu nekk kenn dana fa yegg ci góor yàlla yi ndax am na maqaama yoo xam ne yu tumuranke la ay benn rek ñoo ciy jot ci diir bu tumuranke itam léegi nag xatmul xatmi nag boobu mooy maqaama bi gën a kowe ci biir xutbaaniyatu te xutbaaniya mooy maqaama bi gën a kowe ci wilaayatu borom maqaama boobu nag la ñuy wax alxatmul muhammadi alxatmul muhammadi boobu diggante bi yàlla bindee aadama abul bashar ba tukki àdduna amul benn waliyu yàlla buy jot maqaam boobu lu dul kenn képp kenn kooku mooy alxat muhammadi kooku kenn la fil wujudi wa fil aalami mawqifam taxawaayam ci biir géewub wilaayatu ci biir waliyu yàlla yi dafay saamandaay taxawaayu yonentu yàlla muhammad ci biir géewub nubuwatu ni yonentu bi mel nga xam ne bi yàlla sàkkee maam Adama ba kera àdduna di tukki téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeent ñim yónni ñépp kenn melu ci ni yonentu yàlla muhammad lam am fardaani yële ci nubuwatu ni ki noonu itam
wali yàlla wile ba yàlla bindee aadama ba bufte di wol kenn képp la maqaama bi mu amee benn la moom moo koy jagoo maqaama boobu nag Mawlana al Cheikh Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu moom la ko yàlla jox mooy borom maqaama loolu nag la ko yàlla mayoon ci taarix bi ci guddi gii di guddi fukki fan ak ñaar ci weeru tamxarit ci atum 1200 ak fukk ak ñeent mu mayee ko nag ca jabalu arafa ca makka te booba jamono cheikh na ahmad tidiane mu ngi dëkk faas jënnul faas benn yoon tukki waaye ca guddi ga ko yàlla di jox nag yàlla may na ko tayyul ardi mu taxañ suuf si min karamati cheikhina tayyu ardin Mawlana Cheikh Ibrahim mu nga koy wax ca Hamziya ba mu ne bokk na ci karaamay sunu sëriñ taxañ suuf moom da daan taxañ suuf si di ni jaan ju beegu moom léegi nag bam génnee war a joti maqaama ba maanaa sëriñ bi dafa ne Seydi Ali Harazim yaa ngi jàpp mu ne ko waaw mu ne ko gëmmal mu gëmm mu dox ak moom ñetti jéego ñaadam mu ne ko xippil sa bët mu xippi bëtam mu gis moom Seydi Ali Harazim moom ci boppam mu nga ca jabalu arafa ca makkatal mukarram yàlla dajale fa mboolem yonent yi rusul yi laqtaab yi ñi xam ismullahi azam malaaka yi saalihul jinni yi ñëpp daje ci benn pak fala yonent bi solale Cheikh na Ahmad Tidiane mantoom xatmiyatu ci guddik fukki fan ak ñaar ci tamxarit ji ba jotaay ba mate itam mu daal di jàppaat ci loxo taalibeem ba Seydi Ali Harazim ne ko gëmmaatal sa bët mu gëmm bëtam ñu ñaadam ñetti jéego mu ne ko xippil mu xippi mu gis boppam ci biir kër Cheikh na Ahmad Tidiane ci Faas diggante Makka ak Faas ñetti jéego lañ ko def ci dem def ko ñetti jéego ci delsi waaye loolu duñu kii yéemu ngir yàlla wax nañu ne subhaanallazi asri bi abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina loolu mooy soloy daje bi ñu fi daje di màggal guddi xatmiya loolu la borom muniyatul murid Seydina Tidiane ibnu Babal Alawi radiyallahu anhu di wax naan fil muharrami gada gawsan rashid xalifatan an ilmuhaymin ilmajid utiya daka cheikhuna bi arafa xakaahu man xaqaqahu wa arafa loolu mu ne ka ko xam te dëggal ko moo ko nettali ndax mooy ka ko fekke te kooku mooy Seydina Seydi Hadji Ali Harazim xalifatu cheikh radiyallahu taala anhu bu ko defee nag maqaamu boobu góor yàlla yi wax nañ ci nekkul ne rek dañoo xëy rek naan maqaama xatmiya déedéet am na góor yàlla yu ci bindaay téere lu njëkk feeñu Cheikh na Ahmad Tidiane ci jamono li ñu xam nag mooy Abu Ali at-Tirmizi al-Hakim muhaddis bu mag boobu al usuli bu mag boobu moo ci njëkk a bind téere boo xam ne mu ngi ko tudde woon xatmul awliya ak beneen téere mu ngi ko tudde ilalu shariati ñaari téere yooyu dañ ko diingatoon sax bat jël téere ya sànni ko ci géej bañ ko sànnee ci géej yàlla sàmm téere yi benn tomb sax tooyul aw jën wan na ñaari téere yi ba mu wannee ñaari téere yi dal di dem nag sax ci lëggu géej ba jamonoy imaamul Qushayri ñu daal di génne jàpp ñaari jën ya xar seen biir yi fekk ñaari téere yi ci seen biir ya yàlla denc ko fa moo tax yàlla rek moo mën a denc lépp lu mu denc dana ñoŋ ba ñu génne téere yi ci biiru jën ya fekkuñ ci benn tooy wala benn raaf téere yooyu noonu lañ amaatee ci aalam bi muy xatmul awliya moom mu ngi doon dund ci maasu ñaari téeméer ak juróom fukk nga gis ne kon loola mooy 3e siècle ci jamono yi daanaka ñoom imam Malik ñoom imam Abu Hanifata ca jamono yooye ca njaal beeni lislaam ca lañ bindoon téere ci maqaama xatmiya téere booba Tirmisi joxe na mandarga ya wax ci lu yaatoo yaatu gannaawam nag
góor yàlla yi ñëw nañ bi ñu ñëwee ñu bëree bëri wax nañ ci xatmiya ñii sax yemuñ ci wax ko dañ ko ooteel seen bopp bokk na ci ki nga xam ne mooy Seydi Muhammad Wafa ci góori sufiyanke yu mag a mag yi la bokk na ci te nga Seydi Safiyuddin al-Qashasi ooteel na ko boppam bokk na ci sax imaamul Jazuli Muhammad bun Suleyman al Jazuli borom téere bi ñuy wax Dalailul Xayraat ooteel na ko boppam niki noonu itam Seydi al Mayraghini wooteel na ko boppam Seydi Aydarus al Habashi wooteel na ko boppam niki noonu Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti taalibeem yi wooteel nañu ko waaye moom wooteelu ko boppam ndax moom mook Cheikh na Ahmad Tijaani dañoo bokk jamono moom dafa wax rek ci téeréem bu ñu wax at-Taraif wa Talaid mu ne xatmul wilaayati ci jamono jii may dund ci lay dund waaye waxul ne man la taalibeem yi nag comme dégguñu junj ba ñu jàpp ne moom boppam lay junj waaye comme wooteelu ko boppam te jamono bi nga xam ne nee na ci la xatmul wilaayati nekk kenn wootewut maqaama bi kudul Cheikh na Ahmad Tijaani kon wér na ne Cheikh Sidil Muxtaar Kunti mu ngi doon junj Cheikh na Ahmad Tijaani borom xam-xam yu bëri tudd nañ ko ci seeni téere waaye nag ka ca gën a leerle mbir moo di Seydi Muhiddin Ibn al-Arabi al-Hatimi Ibn al-Arabi al-Hatimi moom la ñuy tuddee a Cheikhul Akbar ci suufiyanke yi Cheikhana Tijaani daana wax ne iza qultu al-hujjata fa ani al-Ghazali wa iza qultu al-akbara fa ani Muhyiddin mu ne bu ma nee al-hujja rek lay wi maa ngi ci jublu imaamul Ghazali bu ma nee nag ki gën a màgg maa ngi ci jublu Seydi Muhyiddin Ibn al-Arabi al-Hatimi kooka nag dafa gént ñu ngi tabax kaaba ak yàlla gi birig wurus birig xaalis kaaba gi di tabaxu ba mu des bërëb bu ñaari birig ci gént gi jëmmam ji soppi ku nekk ñaari birig tabaxu kaaba gi dal di mat bi tabax bi matee nag mu dal di eewu taawile géntam gi ne moom mooy borom maqaama bu koy boobu ñuy wut ci wilaaya mu sadd ñaari bayit ne bina xatama allahu alwilayata fantahat ilayna fala xatmun yakunu laha ba'di wa ma faaza bil xatmi allazi li muhammadin min ummatihi wal ilmi illa ana wahdi bone ne daal ki gaaye doon xaar man maa amee maqaama waliyu yàlla nag bokk na ci ay màndargam du fen te day maandu te du rëy foo gis nit ku rëy na nga xam ne du waliyu yàlla foo gis nit kuy fen te di ko tey na nga dóor ci kaamil ne du waliyu yàlla waliyu yàlla day wax dëgg waliyu yàlla yi du rëy Ibnul Arabi al-Hatimi nag ba yàlla dogalee mu daldi yëg la mu yëg nee na mu fëgg dënnam ne man la mu ne fa isa bi munaadin yunaadi nii laysa laka ma wanant wa tamannayt ji oote wooma ne ma li nga jortu te mébét ko nekkul di la ñexal moomoo ko innama huwa li waliyin fi axiri zamani laysa waliyun akramu ala allahi minhu mu ne loolu ñeexal na aw waliyu ci mujjug jamono benn waliyu gën a koo tedd fa yàlla waliyu yi gën a tedd fa yàlla ci mboolem waliyu yàlla yi kooku moo jagoo maqaama bii ñuy tuddee maqaamu xatmiyati nee na wa taalama jultu fi bi basirati fi lxaybi li attalia ala ismihi wa nasabihi wa ma shamamtu lahu raihatan aslan mu ne bëri na bu ma wëndeeloo ci xaybu di wër góoru yàlla googu mooy kan mu ne waaye xetam sax
fóonuma ko ibnul arabi al xaatimi mooy wax ci téeréem bu ñu wax al futuhatul makkiya léegi nag ibnul arabi al xaatimi nee na day def taraqi xam nga waliyu yàlla day def taraqi di yéeg ci yàlla di yéeg kashfoom di gën a wér xam-xamam di gën a yaatu moo tax seyru ñaar la as-seyru ilallahi yantahi wa seyru fillahi la yantahi doxub aji soobu ji ànd ak kiiraayam bés bu fëggee dënnam ne man la rek bu boobaa dox jëm ci yàlla jeex na eggi na waaye as-seyru fillahi nag gannaaw ba mu fëggee dënnam ne man la liy tegtal ne man la am googu dëgg la bés bu set war naa xam-xam bu bees bu koy tegtale ne sama man a googu dëgg la dara nekku fi lu dul ki nga xam ne moom rek moo fi ne bu boobaa nag ci jëf yi ci tur yi ci melo yi ak dégg nga ci jëmm yi loolu yépp dafa war di dëggu benn kiiraay bañ faa am loolu nag mooy as-sayru fillaahi bu ko defee nag loolu day ànd ak kashfu day ànd ak wuññi gu yàlla di wuññil jaam bi wa kadhalika nuri ibrahima malakut as-samawati wal ardi wa li yakuna min al muqinin noonu nag la yàlla maye ibnul arabi al xaatimi kashfu mu xam góoru yàlla gu nëbbu gile mooy kan ndax cheikh bu tijaan fa ko yàlla nëbbu dafa làq lool ci biir xadaraam dégg nga bàyyi ba muy wax dane wa qad xustu bahra al xaybi fi bahri sirrihi walam akuwaanin la wala mutawaaniya moo xuus naa géeju xaybu ga ci géeju mbootam ma te ba may xuus yéexuma te yéexantaluuma waaye xuus ba ak xuusin wa lan la jur ila an raaytul qutba ahmada wa qasra wujudil kawni shayyada baniya noonu nag la may nekke di dem di yaatu ci ibnul arabi al xaatimi radiyallahu anhu di dem ba mu ne nag yàlla won na ko xatmul wilayati waaye yàlla daf koo sant ne ko feeñal ko te nga nëbbu ko mu war a jóg nag wax ci moom moo tax mu bind téere bu ñuy wax anqaa u mughriba fi xatmil awliya wa shamsil maghrib anqaa u mughrib anqaa u rek nëbbu la ndax anqaa u mooy xoob nag moomu maanaa njanaaw la loo xam ne da daan fëkk nit ak noppam bu ko fëkkee nit ka daal di sànq kenn dootu ko gis bu boobaa ñu naan taarat bihi anqaaw kooka de anqaaw naawe na ko kenn dootu ko gis anqaaw naaw na yóbbaale ko ni ki céeli ni muy fëkke cuuj dégg nga anqaaw noonu la daan fëkke nit ak noppam ci jamonoy nabiyullahi Muusa mu daal di ñaan anqaaw yàlla jeexal ko ci àdduna léegi nag tur wi des fi te jëmm ji amatul moo waral anqaaw arab di ko sadde aw léeb ci loo xam ne dañuy dégg aw turam te kenn du gis jëmmam moo tax mu jël turu téere ba tudde ko anqaaw mughrib wala anqaaw maghrib fii xatmil awliya wa shamsil maghrib ba tey mu ngi ko tudde shamsu itam xam nga ne jant maanaa li ñuy xam ci jant rek dayob xam ci jant mooy leeram gaag tàngoor wa waaye xaqiqatu jant mayut kenn dégg nga xam ko noonu itam la borom maqaama xatmiya mel ci biir wilaayatu moo tax mooy shamsul awliya ba tey ndax dégg nañu dem nañ ci biddiwu miriix dem nañ ci mushara dem nañ ci qamar muy weer wi zurata utaarid waaye kawkabu shamsi moom ba tey ji gaa yi yeggaguñ fa ndax mayu ko kenn pour naaw ba yegg ci jant bi jant bi mayu ko kenn ndax tàngooram waag lamu lamboo ci ay jalal moo waral nag xatmul
wilayati mu tudd Shamsul Maghrib kooku nag mooy kan mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane ba nga xamante ne nii nag Ibnul Arabi al-Hatimi mu ngi wax ci moom mu jël juróomi mandarga ñaw ko muy am mbubu mu ne mbubu mi nag ñaw naa ko ba góor yàlla gu ñëw rek bu ko solee mu ëpp na xam ne du borom maqaam kenn du ko sol nag mu manqué waaye mbubu mi daal ku ko sol ëpp mel ni tungu na gu sol garaamu bu rek nañu xam ne yow moomoo maqaam góor yàlla yi ku ñëw ne maay xat mu rek mandarga yooyu du daje ci yow Ibnul Arabi al-Hatimi wax ne kashafahu lii bi madinati Faas yàlla wuññil na ma xatmul awliyaa yi ca dëkk ba ñu wax Faas moo waral ba ñu fii xëy ziyaara biir Faas ndax tasaare na leeram ba weesu Miknaas ki tax ñuy dem di ziyaara ji Faas wax dëgg yàlla kenn dong la mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu moom Cheikh Tidiane mu dëkkut Faas juddoowu fayit waaye mu nga juddoo ca Aynu Maadi ca Algérie atum junneeg téeméer ak juróom fukk bi mu amee ñaar fukki at ak benn la fa bàyyi ko dem Faas dem bu jëkk am fa juróomi at jóge fa dem Tilim Saana am fa juróomi at jóge fa dem bam jóge Faas Madinatul Abyad la dem am fa juróomi at jóge Madinatul Abyad dem Tilim Saana jóge Tilim Saana nag aji Makka ñibbi siwaat ñëwaat Faas ay weer del siwaat Tilim Saana am fa juróom-ñetti at doora toxoo Tilim Saana dem Abi Samxuuna ak Shallala fekk mu ngi am ñeent fukki at ak juróom benn foofa la ko maamam yonent bi feeñoo jëhran jox ko tariqa tijaani bi ñuy jëriñoo tey ba mu ko joxee tariqa bi ci dat boobu dégg nga mu dundaat ci Abi Samxuun ba am juróom benn fukki at ak ñeent ak ñett war a dugg ci juróom benn fukki at ak ñeent ca la bàyyi ko nag maana Abi Samxuun dem taxu ji Faas ngir bu amee juróom benn fukki at ak ñeent ci lay jot maqaama xatmiyatu te Muhyiddin waxoon na ne xatmul awliyaa yi Faas lay dëkk kon bu fekkoon ne toog na Abi Samxuun sax mën naa wér fa yàlla ne mooy xatmul awliyaa waaye kon waxu Muhyiddin ji day teppiku te yàlla day wormaal waliyoom ba bu xësee ba def moo tax képp ku waliyu wala borom may bokk na ci ay màndargaam day dëggal ñi ko jiitu woo wa musaddiqan dégg nga wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrati wa mubashiran bi rasulin yaati min baadi gis nga maa bayna yadayya li newoon ci sama kanam damaa ñëw di ko dëggal waaye ne man maay borom jamono maay waliyu yàlla ñi fi nekkoon xamuñ dara doxuñ dara war maaloo leen joxoo leen cër yow mi oote yaadu dara ñi fi nekkoon dañuy doon dara kay nga jégg ci seeni mbagg ba doon dara waaye nag bu fekkente ne ñi fi nekkoon duñu dara weddi nga leen bëgg a saxal sa bopp kooku kiiraay la péeb yàlla bi mos a doxe noonu ca nubuwatu ak ca wilaaya yépp dañuy ñëw rek dëggalante warmaalante moo tax dégg nga Cheikhu Tidiane bi mu waree jot maqaama bi yàlla def sabab mu bàyyi koo Abi Samxuun dem dëkki Faas xoolal kañ la ñëw Faas ci juróom benn fan ci Rabiu Saani mooy rakki gàmmu ci atum junni ak ñaar téeméer ak fukk ak ñett nga ñëw nag Rabiu Saani Jamaadul Ula Jamaadu Saani Rajab Shaaban Ramadan Shawwal Zulqaada Zulhijja muy juróom-ñetti weer ba mu defee juróom-ñetti weer at mi dee atum junni ak ñaari téeméer ak fukk ak ñeent teru Muharram fukki fan yaak ñaar mu jot maqaama xatmi kon bi mu toxoo Faas ba am juróom-ñeenti weer dong
ci la jot maqaama xatmiya waaw kon mbubbuma ibnul arabi al xaatimi ñawoon ne xatmul awliyaa yi moo koy moom benn loxo ba moom Cheikhu Tidiane sol na ko ëpp manqué wu mu daal di waxaat ne waaw xatmul awliyaa yi kunyatuhu abul abbas dàkkentalam mooy doon abul abbas dàkkental la ñeel turu képp ku tudd ahmadu ci dàkkentali arab dañoo ami dàkkental tur wu ne muhammad abul qasim mooy aw dàkkentalam abdullahi abu bakrin mooy dàkkentalam abu bakar moo gis xamal ne abdullahi la tudd aw dàkkentalam moom moo di abu bakrin aw turam mooy abdullahi ndax seydina abu bakrin mu ngi tuddoon abdullahi ibnu abi quhafata omar moo gis aw dàkkentalam mooy abu hafsin usman moo gis aw dàkkentalam mooy abu abdillahi waaw ali moo gis aw dàkkentalam mooy abul hasan waaye ahmadu moo gis aw dàkkentalam mooy abul abbas moom nag mu ne wali wi di borom maqaama bi aw dàkkentalam moo di abul abbas foofu la yem waaye waxul ahmadu ndax dañ ne ko na ko nëbbu waaye xam na ne ahmadu tijaani la waaye mu yem ci abul abbas yi bàyyee ko borom basira yeeg ñi nga xam ne nekk na seen muur ñu war koo cëroo muy ñaari màndarga yaakaar naa ne abul abbas yi ahmadu tijaani kooku ñëpp a ko dégg ñëpp ko xam képp kuy maanaa turu cheikh na ahmad tidiane da ngay naan abul abbas doora ne ahmad tidiane ba ca jamonoom bañ koy tagg sidi ibrahima rayahi def ne gawsul baraya abul abbasi ahmadu man maanaahu a'zamu an yujla bi qirtaasi muy ñaari mandarga bu ñetteel ba mu ne wa huwa min akramil arabi nasaban mu ne moom mu ngi bokk ci ñi gën a tedd ci arabi aw askan loolu itam daje na ci cheikh na ahmad tidiane ndax cheikhu tidiane radiyallahu taala anhu deretu yonent yàlla muhammad la ñaar fukki maam ak ñeent ñoo dox digganteem ak sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ahmadu tidiane ibnu muhammad ibnu muxtaar ibnu ahmad ibnu muhammad ibnu salim ibnu abil iid ibnu salim ibnu ahmad al ulwani ibnu ahmad ibnu ali ibnu abdillah ibnu abbas ibnu abdil jabbar ibnu idrisa ibnu ishaqa ibnu ali zain al abidin ibnu ahmad ibnu muhammad an nafsu zakiya ibnu abdullah al kamil ibnu al hasan al musanna ibnu hasan al sibti ibnu sayidina ali ibnu abi talib min sayidatina fatimatu zahra albatul bintu sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam kon kooku mooy akramul arabi nasaban laqad jaakum rasulun min anfusikum am nañu koy jànge min anfasikum muy min anfusikum ndaw dikke na leen lu bàyyikoo ci seen bopp nit la ni yéen di ab arab ni yéen arab yi waaye am na prix boo ko jàngee min anfasikum laqad jaakum dikke na leen rasulun ndaw min anfasikum tukkee ci ñu gën a foor ci yéen mu jóge ci nafasatu bi firi foor kon nafisun moom yonent bi ku foor la bu dee keneen nafisun la yonent bi anfasu la bu keneen nekkee aji foor yonent yàlla muhammad day nekk ku gën a foor moom afala tafdil lay amee looloo waral dégg nga min akramil arabi nasaban ji ibnul arabi waxoon da ko cax rek ne xam nañ ne arab ñi ki ci gën a tedd mooy yonentu yàlla muhammad ki gën a tedd aw askan mooy koo xam ne boo dàqee aw askanam mu jofi ci sayyiduna muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam muy ñetti mandarga bu ñeenteel ba mu ne waxoo fii shanaqin mu ne moom mu ngi ci digg bi lim booy wàññi jóge ci benn jëm ci fukk boo ñëwee ci juróom digg lim la waaye boo jógee ci fukk jëm ci téeméer juróom fukk digg bi lim la boo jógee ci téeméer jëm ci junni juróomi téeméer digg bi lim la waaye loolu aw cax la ñaari maanaa nekk ca ndax Cheikh Ahmad Tidiane mu ngi juddu atum junni ak téeméer ak juróom fukk loolu digg bi lim la kon lam ne digg bi lim la zahira nga waaye baatin bi dëgg-dëgg mooy shanaqun shiin bi junni la nuun bi juróom fukk la xaaf bi téeméer
boo ko boolee muy junni ak téeméer ak juróom fukk muy at mi nga xam ne ci la Cheikh na Ahmad Tidiane di feeñ ci kaw suuf mu mel ni dafa junju ba tudd at mi nga xam ne ci la borom maqaama xatmiyatu di juddoo muy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane te wax jooju ba mu koy wax moom Ibnul Arabi mu ngi ko wax ci atum juróomi téeméer ak juróom ñeent fukk ak juróom nga xam ne diggante wax ja ak juddug Cheikh Tidiane nekk na juróomi téeméeri at ak juróom fukki at ak juróom nga xam ne kon dëgg-dëgg app bu tol noonu ñu wax ko am mbir bind ko ci téere di ko xaar ku ñëw boo nattee du doon yow bam daje ci kenn kooka mooy ko ñëpp doon xaar kooku mooy ko ñëpp di ut te kooku mooy Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu noonu nag la mbiram demee ci chanakun jooju nag maanaa moom la sunu sang ba cheikhul islam alhaaji Ibrahim Niass alkawlaxi sahibul faydati tijaniya di wax ca hamziyam ba ne mawlidul xatmi aama naqshin tajalla sayyidan tahiran wa huwa zukaaw ne mawlidul xatmi juddug xatmul wilayati takat bàyyi ci bayti boobu def na ci ñaari taarix ndax mawlidul xatmi ci boppam baati arab la mawlidul xatmi mooy juddu xatmu bi loolu lay firi ci arab waaye boo ko calculer ne mim 40 waaw 6 laam 30 daal 4 alif bi nag doo ko ci boole ndax aliful wasl la nga ne laam bi ci des 30 la xa 600 ta 400 mim 40 boo ko boole mu jox la 1150 muy at mi Cheikh Tidiane juddoo muy mawlidul xatmi dégg nga waaye aama naqshin encore naqshu ci arab moom mooy orné maanaam bu ñu tabaxee boo demee fu mel ni Maroc da ngay gis zaxarafa ni ñuy orné plafond yeeg rafetal ko def ay dessin yu rafet loolu ñuy wax naqshu wala naqshu ci njàngaleem sunu mag ñi mooy buyaade lan mooy buyaade baatu wolof la xale yi juddoo Dakar yëpp kenn xamut muy firi lan mooy buyaade mooy xeer wu tooy xepp birig bu tooy ñu muul ko mu tooy xepp lu jëkk muy wow nga bind ci kaw birig bi mu wow ak mbind moomu woowaaleeg tooy ba loolu la ñuy wax buyaade ci wolof loolu mooy naqshu bi maanaa xeer wu tooy nga bind ca mu woowaaleeg moom kon bàyyi mu ne mawlidul xatmi juddu xatmu muy Cheikhu Tidiane tajalla feeñ na ama naqshin atum buyaade wa ama naqshin atum doore ya atum orne ya atum rafetal ya atum taar ya waaye dégg nga ndekete yoo Cheikh Ibrahim itam mu ngay junj la Ibnul Arabi junjoon mooy ndekete shiin ba mooy junni nuun ba naqshin xaaf ba mooy téeméer nuun ba mooy juróom fukk boo ko boolee ama naqshin muy 1150 at moomu ca la Cheikhu Tidiane juddoo bàyyi ne sayyidan dafa juddu nag rek di sayyid di sang tahiran di aji laab sayyidan tahiran wa huwa bàyyi mu ne te moom Cheikhu Tidiane zukaaw mooy jant ba nga xam ne mooy jantu wilaya bi nga xam ne képp ku am leer moo la branché ba nga am daal di la nga am ci wilayatu kooku mooy مولد القلب يا من أحيط جلا سيدا قادرا وهو مولد القتل عام نقش تجلى سيدا قادرا وهو مولد القتل عام نقش تجلى loolu mooy maanaam ñeenteelu mandarga juróomeelu mandarga nag mandarga la bu metti ndax xazaa'inul minani ala qanatiril mihani magasin bi yàlla di joxe ay mayam
pont bi la fa yóbbu mu ngi jaar ci kaw natt yi pour nga yegg ci magasin ba yàlla di joxe may da nga yéeg ci pont bi nga xam ne fa la natt yi nekk moo tax ñu ne xazainul minani ala qanatiril mihani moo tax wilaayatu ku boot bukki xaj baw la kenn du am cër ci yàlla te doo am nattu bi nag mën naa nekk nii mbaa mu nekke naa mais faw yàlla indi nattu boo xam ne moom lay defe kiiraay pour ñi war a jëriñu ak ñi war a loru ñiy weddi ñiy dëggal faw kiiraay boobu dana Cheikh Tidiane nag ba mu ñëwee maanaa Ibnul Arabi al-Xaatimi wax ne wa huwa mubtalan bi inkaari al-xalqi alayhi lima yataxaqaqu fi sirrihi min al-ilmi al-maknun mu ne moom xatmul wilaaya yàlla daf ko nattoo diingati mbindeef yi yàlla daf koy nattoo diingati mbindeef yi ngir li nga xam ne dëggal na ko ci sirroom ci am mbóot mu ñu kastare mbóot mi yàlla kaste ba nga xam ne da koo nëbbu kenn yeggut te mbóot mooma ihaatati nuuril mutalsam leer googu nga xam ne gawug leer gi yàlla nëbbu mu dem ba ca leer ga gaw ko naan ko nag bëgg jël leer ga gëq ko ne salaatan tuarrifuna biha iyaahu kon moom mu ngi pare pour wone kan mooy an nuurul mutalsam te leer la goo xam ne al kanzil azam la ndàmb li gën a màgg di an nuurul mutalsam di leer gi ñu nëbbu di ifaadatika minka ilayka ma ne loola mu jël bëgg koo nag feeñal ña ko attan di ko mën a jëriñoo di ko xam ña nga xam ne nag loola ëpp na leen dégg ñu di weddi loolu moo sabab diingatu Cheikh Ahmad Tidiane Cheikh Ahmad Tidiane dafa ñeme ci lim nekk ndax amana rasulu bima unzila ilayhi yonentu moo njëkk a gëm li yàlla wàcce ci moom mu door a wax keneen Sidi Ahmad Tidiane it dafa gëm maqaama bi ko yàlla jox moo tax moom bi mu jógee rek fan la départ mooy qaala li sayyidul wujud léegi amatul affaire ak Samba amatul affaire ak Demba déedéet yonent Cheikh Tidiane daal buy wax rek danaan qaala li sayyidul wujud yonent yàlla Muhammad nee na ma nangam léegi kon Cheikh Tidiane fan la jëm ak ñun mooy daa ñëw fekk yonent yàlla Muhammad ba mu gàddaayee ak ba muy juddu junni at la ak téeméer ak juróom fukk ñu naan ana yonent bi nekkatu fi yonent bi dem na moom mu fexe ba am jokkoo ak yonent yàlla Muhammad bay gis yonent bi di dégg ci yonent bi di jële ci yonent bi di xabaar yonent fu mu toll naan qaala li sayyidul wujud yonent yàlla Muhammad nee na ma nangam yonent yàlla Muhammad nee na ma nangam yonent yàlla Muhammad nee na ma nangam li mu wax lépp nee na du ay waxam yonentu mooy wax qawlu cheikhi ka tarjumaani rasulin duuna ifkin wa laysa fihi miraa'u bàyyi mu ne sama sëriñ Cheikhu Tidiane waxam jottali yonentu yàlla Muhammad la lépp lu mu wax rek yonentoo wax mu jottali mais Cheikhu Tidiane waxul dara mu mel ni yàlla da daan wax yonent bi qul Cheikhu Tidiane naan qaala li sayyidul wujud kon mu mel ni yàlla ba muy naan yonentu waxal Cheikh Tidiane nee na bi yonentu di wax man la waxal yàlla moo ne yonentu waxal waaye yonentu qul waaye qaala lii sayyidul wujud mu ne waaye man nag sangu mbindeef yi moo ma ne nangam sangu mbindeef yi moo ma ne nangam sallallahu alayhi wa sallam loolu de
mooy mansha'ul inkar cosaanu diingat gi ñuy diingat Cheikh na Ahmad Tidiane nekkut ne Tijaaniya dañoo sàggane julli mbaa dañoo sàggane woor mbaa dañoo sàggane xam-xam déedéet dañoo am dimension bu kowe ci yàlla ci yëg-yëg bu ñuy yëg yàlla ci dund gu ñuy dund yàlla ci xam gu ñuy xam yàlla ci xam gu ñuy xam yonent bi ci dimension bu kowe bu ñuy dund ci lislaam ci dégg bu kowe gu ñuy dégg alquran bu uuteeg ni ko nit ñi di déggee ci mos-mos yu xóot yoo xam ne ñu ngi koy mos bu boobaa nag man jahila shay'an aadaahu ku réere dara noonu ko waaye kon ñu gis ne diingat Cheikhu Tidiane jaasi la ju amee ñaari ñawka benn ñawka bi da ciy dagg noonu Cheikh Tidiane ñawka bi ci des mu ciy daggal ab soppeem ndax kii weddi Cheikhu Tidiane moom mu ngay xalku ndax nag Cheikh Tidiane wax na ne ku ko bañ du dee mukk ndare du ne xéefar la donte aj na Makka donte jihaad na donte jaamu na yàlla ak way jëkk way mujj du dee mukk te nekk di yéefar moom bu dee daf koo bañ ndéem tuubu ndax la mu bañ mooy yonentu yàlla Muhammad tëyu xoolal wirdu Tijaan mooy nuuru rasulillahi mooy leeru yonentu yàlla Muhammad ndax wirdu Tijaan Amad Cissé mii bu xëyee day def wa lazim ñetti téeméer loolu la sëñ Asal Ñas di def loolu la ma Mbay Jóob di def taalibu Tijaan bu ne ñetti téeméer lay wér boo weer day ñetti téeméer suba ñetti téeméer ngoon loolu ñaata la loolu du 600 wazifa benn yoon la war taalibu Tijaan booy wazifa looy wax astaghfirullah azim du 30 ngay def ak 50 muy ñaata 80 ak 180 ak 12 jawhara du 192 192 plus 600 muy 792 xoolal nuuru rasul nuuru ñaata la 256 rasulu ñaata la 536 plus 256 ça fait 792 nuuru rasul loolu mooy wirdu Tijaan léegi nag 792 boobu encore boo jëlee Allah 66 fois 12 Allah 66 fois 12 mu jox la 792 maanaam yaa ngi li nga wirdu wi boo xoolee lim bi yëpp mu ngi taxaw ci 12 Allah 12 heures de temps yëpp dégg nga ci guddi gi ci bëccëg gi loolu mooy moo tax Seydi Ibrahima Rayaahi ne wa maa zunuunuka bil wirdi allazi nazamat yadu nubuwwati بالورد الذي نزل النبوة بلا ولا ذنوب الورد الذي نزلت النبوة بلا ذات ما ظنك بالورد الذي نزلت النبوة يا ذاتي فلا ينفك الذين ضاءت النبوة sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne ay yow njortukat bi yow mi ñaaw njort lu ne nga di ko xalaat waaw lan nga mën a njort di ko xalaat di def le di sikki sàkka ci weddu woo xam ne loxob nubuwaa ko ràbb werdu Tijaan loxob nubuwa moo ko ràbb loxo yonent Yàlla Muhammad ndax nuuru
dégg nga rasul mooy werd wi léegi bu dee nag fukki allahu ak ñaar la kon man nga ne nuuru rasulillah wala dégg nga wala nga ne nuuru rasulillah wala nga ne rasulu nuurillah rasulu nuurillah boobu jumla yi dana wér ndawal leeru yàlla bi wala nga ne nuuru rasulillah leeru ndawal yàlla bi ak lu ci mën a xew ci diggante rasulu nuurillahi ak nuuru rasulillahi moom ngay baagante sa laazimu suba ngoon ak sa wasifa loolu mooy yoonu Cheikh Tidiane kon kooku fa mu dencam ba moo tax ñu ne werdu Tidiane fañ koy sirru tariqa bi fa ko yàlla denc seytaane mënu faa yegg ba yàqu ab buur mënu faa yegg ba siiwal ko buur lu mu nekk buur état bi Cheikhu Tidiane taxaw ba tey état boobu moo jaaxal buur bu ko respecté wu état Cheikhu Tidiane dana la daane tëral ko sirru Cheikhu Tidiane it fa ko yàlla denc amul benn seytaane bu fu mën a yegg moo tax képp ku nekk taalibe Cheikhu Tidiane yow tënga ci seytaane yow seytaane moom raxal nga ay fiiram kon lii moo ñu fi dajale lii mooy maanaam xatmiyatu ci mafhum as-sahih kon mooy maqaama boobu nga xam ne Seydi Muhiddin Ibnul Arabi al-Hatimi waxtaane na ko dajale juróomi mandarga yi ñaw ko muy am mbubu moo mën a kenn rek moo ko sol ëpput manqué wut moo di Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane kooku nag moo ñu fi tax a daje tey ñuy ñaan yàlla barkeem ak leeram ak ngëneelam yal na ko yàlla sotti ci ñu bu ko defee ñu sell suñu yéene teewlu suñuy aajo xam ne jotaay bu màgg ngi nii jotaay bu néew la ci zaahir waaye akadi jotaay bu màgg ci baax yàlla mën na cee jaar régler problème yi Sénégal ak Afrique ak àdduna bi yëpp yàlla na ko yàlla def kon nag nañu fuglu loolu bu ko defee ñu bàyyi maanaa ñi nga xam ne ñoo ñuy bégal ci zikru dégg nga ñoom itam ñu bégal ñu man dama leen doon ubbil rek di def introduction xaw ma ndax xaabaabal naa wala déet waaye daal lii moo doonoon kàddu yu ma doon yëkkati rek jëme ko ci mbooloo mi di leen ko nuyoo di leen ko ziyaare di ñaan yàlla suñu boroom subhanahu wa taala yàlla nangul jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam